xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man génnee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. alxames 11 novembre 2021 ci la ñu amal tarib alxuraan karim bu mag ñi koy amal di daara Neelu Maram Daarul Muxti sëriñ Mame Balla Gaye ci njiital daara Neelu Maram Daarul Muxti ànd kooku waa daara Neelu Maram gi yépp di leen woo ci boobee bis muy bis boo xam ne tout tànk yi nekkoon ci daara gi doon jàng alxuraan ba borom bi subhaanahu wa taala def ñu mokkal ko ñoo fas yéene wane leen ci seen mokkal kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu ñu tudde ko sëriñ Abbas Mbàkke ibnu borom Daarul Muxti moom sëriñ Abbas moomu nekkoon fi ñeenteelu xalifa borom Daarul Muxti moom lañ tuddee bis bu alxuraanu karim bu mag boobu bis bi nag ñu ngi koy defee kër sëriñ Abbas Mbàkke ibnu borom Daarul Muxti kon mbokk yi bis baa ngi noonu di ko yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bis bi mi ngi doon alxames 11 novembre 2021 programme bi dana commencé bu fukki waxtu jotee suba jàpp juróom-benn waxtu ci ngoon maanaam 10h ba 18h ñu daal di ñaanalante benn yoon. rocci ci xel mi xërëm day tax sa ruutu gërëm fonkal ma yow daara.